suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi waa kër Cheikh Moussa ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam ñu ngi siyaar bu baax di xormaal Cheikh Pape Cheikh Moussa Fall Cheikh Ibra Joxaane Baye Mour yéen ñëpp ñu ngi siyaar bu baax di xormaal dañoo ñëwoon rek pour teewal fi jëmmu Cheikh Moussa lii Baye Cheikh Moussa Fall dama bëgg Baye Pape mu jël ko mu dolli ko ci bis bi man maa ko waroon financé bis bi Baye Modou man maa waroon a financé bis bi ci liggéeyu Cheikh Moussa ngeen nekk lépp lu am ci bis bi man maa ko waroon def ci liggéey nag lañ ma fekk ma yëg ko rek continuer ñëw ni ma koy bëgg a waxee sax du ma ko mën a waxee parce que parewu ma woon sax pour wax Cheikh Pape dama la waxoon ne la xam mu rek nga ñaan mu ñu dem waaye bu ñu bàkkee Cheikh Moussa rek fokk mu jaayu ci taalibe mii lay jaayu ñun Cheikh Moussa daf ñee naxut ngën ci xam-xam Cheikh Moussa jox nañu ko waaye Baye Modou mu am lu mu junj léegi ba tax mu dajale lii jox ma ko yàlla moo ne ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli lii xeetu sant la pourtant yàlla da ciy dolli waaye Baye Omar moom xaalis moom taxut ko jóg parce que am na xaalis ci ni ko nit ñi mën a waxee ci pour lu simple rek pour lay Cheikh Moussa moo ne ñu xam-xam wala mu ne xam-xam su ko alal doon maye dinaa ko am kon ni ñu utee alal jaaxalu ko woon dama koy wax ñoom Pape ñii dañuy ànd lu ne ñuy ut di ma defal mel na leen yéen lépp lu ñu ut ci wàllu alal xam ngeen ne maa leen ko dàqu ut ku ci mel ni maam Jaaji dama ko jël fu yóbbu ko Passy mu may liggéeyal léegi am koom gu génn mu jël ko joxaat ma ko ma ne ko déedéet man soxluwuma alal ji xañ ni lii dama koy def parce que Cheikh Moussa moo ñu koy sant su xëyee minimum 60 millions dina jaar ci loxoom te sama alal lay doon joo xamante ni lu ma ci neex def ko ci ma ne ko waaye du alal ji moo ma yitteel bi ma jëlee maam Jaaji maa ngi la koy wax Cheikh Ibrahima ñenn ci ay nit dañ ma fekk ne ma ndax xam nga maam Jaaji man leen waaw xam naa ko
ñu ne ma ndax xam nga papaam mel na leen waaw xam naa ko ñu ne ma ndax xam nga yaayam mel na leen waaw xam naa ko saayir be lañ doon wax amaana xaw ma ko parce que xaw ma sax fu mu dëkk ba léegi xaw ma seen kër su xëyee lu mat 60 millions dina jaar ci loxoom te lu ko ci neex def ko parce que du ma ko sax audit Cheikh Moussa moo ma jur amaana ma Cheikh Moussa jur ko moom ma nekk magam wala ma nekk rakam rek ci gàttal man benn deret rek laa am benn famille rek laa am mooy ñi ma bokkal Cheikh Moussa ñii rek laa am man ci Cheikh Moussa li ñuy tuddee alal lu toll ni tarfatal ay ni doonuma ko ci Cheikh Alaaji Kaba Cissé daf ma woo di xalifa Cheikh Moussa ne ma Cheikh Moussa sa baay moo fi bàyyi woon lii yaa ko moom ma ne ko dërëm soxlawuma ko ci mu insisté ne daf ma koy jox ma ne ko wallaahi dara soxlawuma ko ci lenn laa doon muy xam-xam bii mu jox ñu parce que bii lañ xam-xam bii la ñu Cheikh Moussa yoreel xam-xam bii nag lu neen ci laaj leen ma li ma leen yoreel ma jox leen ko ngeen dem jaamu yàlla ma dem jaamu yàlla bu saab taxawee yàlla fay leen fay ma li Cheikh Moussa joxe nag riis na riis goo xamante ni boo gàttee xel nga tënk ko ci lenn lépp ku yàlla bind maa ngi ak sa njëriñ la wax lan mooy njëriñ mooy li ñuy soxlawoo mooy li ñuy jëriñoo nañ ko laaj Cheikh Moussa mu jox ñu ko date bi jot na nii laa ko waxee mel ne leen date bi jot na dama bëgg nag ñu laaj Cheikh Moussa lépp moo tax may dugg ci taalibe yi waaye soxlawuma dara ci taalibe yi dama bëgg ñu laaj Cheikh Moussa lim ñu yoreel Cheikh Moussa jox ñu ko dërëm soxlawul ko ci ñun même buñ génnee bu ma kenn woo jox ma dara li may wax dëgg la ci man Cheikh Moussa moo ne xam-xam su ko alal doon mayee dinaa ko am kon alal jaaxalu ko waaye nañu dund yàlla gis nga li may wax ni soo dundut yàlla doo ko dégg kàddu la goo xamante ni Cheikh Moussa moo ñu ko leeralal ba mu leer ci ñun léegi dafa des ñu dund ko njaboot gi toogaay bi nii rafet na dama koy xool sama xol di bëgg parce que Cheikh Moussa nii la bëggee woon Cheikh Moussa nii la daan yaree nekk leen ay nit ñu baax nit ñu jub nit ñoo xamante ni da ngeen di dimbali nit ci gratuité nit ñoo xamante ni lépp lu leen war ci nit ñi ngeen def ko te nit ñi li leen war ci yow bu séntu bu leen yaakaar dara ci nit ñi te lépp lu leen war ci nit ñi na ngeen ko def kii mooy Cheikh Moussa mooy sunu sëriñ diggante sëriñ ak taalibe day roy sëriñ damay bañ di wax jaamu yàlla gi nga xamante ni moom lañ fi fekk jaamu yàlla goo xamante ni du dëgg parce que lu tax du dëgg parce que doo ko gis du mos a leer ci yow da ngay daw rek looy gën di màgget di gën di ragal looy gën di màgget di gën di tiit napp nañu ba nirootuñu nit da ngay seet benn jullit ku ñuy tuddee jullit lu muy gën di màgg nga koy gën di yëram déedéet ñun Cheikh Moussa yee nañu ba pare jox ñu ngën ci xam-xam léegi nag dund bi lii la li ñu Cheikh Moussa jox ni doon Cheikh Moussa di dundee lii la xam-xam bu ndaw la waaye dafa ëmb lépp damay bañ nag tëjoog pap di ko nax moo tax ma koy waxee nii xam-xam la boo xamante ni lu muy gën di yàgg muy gën di leer ci yow waaye nag mën na leer ba pare te daanaka du la jëriñ dara mujjug dunduk Cheikh Moussa ci sa njame daaru ay taalibeem yi mu gindi ba pare amaana Cheikh Moussa Touré amaana Cheikh Souleymane Niane amaana sëñ Cheikh Ndiaye pour lim mbooloo mi du yomb waaye ma lim ci ñooñu gën a ràññeeku ci image mu woo leen bañ dajaloo mu ne leen maa ngi leen di dénk tawhidu ilaahiya maa ngi leen di dénk tawhidu ilaahiya maa ngi leen di dénk tawhidu ilaahiya di ko wax di ko waxaat pourtant ñu gindeeku la ko doon wax ñi mucc ñëpp ci tawhid bii lañ muccee waaye ñi échec ñëpp ci xam-xam bii lañ échecgee xam-xam bi day fàtt nit ci saayir ak ci baatin tawhidu ilaahiya la bokk na ci lépp lu la yàlla wax nga def ko bu leen ragal dara même da ngeen di dugg même da ngeen di def li ñu war a def li war a am li mënta am ñàkk lu am baax na maa ngi koy wax Cheikh Pape léegi jëmm ji dama bëgg benn mouchoir acheté rek moom yàlla ne ko jëlal mouchoir bi jox ko Baye Omar mu jël ko jox ma ko gis nga bu taalibe Cheikh Moussa yi bu leen complexe en général ci wàllu examen ñoo bëri kerte da ngay dégg ñu ne kii neex na xel lool mais dafa am complexe bu ñu demee examen day ñàkk rek nag moo atme waxuma ko moom moo ko wax mu ne woote bu mag ñu koy wootee Kossé ma dugg ci xare ba gagné mu ne sëriñ sépp bu ñu defoon examen ñëpp dinañ man Ndiamé ma gagné Ndiamé ku màndu la woon du daan wax waxu neen nii léegi ma nettali ko mene leen boo demee daaru li ko wër yëpp ay daaru la sëriñ Touba dafa am doole ci wàll sëriñ daam
li wër daaru yëpp ay daaru la daaru kër Ibrahima daaru Pakajaar daaru boo dégg rek seexu sëñ Tuubaa daaru yëpp fay nañ benn daaru moo fa des muy daaru Seex Musaa Si may wax ni yàlla moo ko wàccee ci Seex Musaa mu ñëw est-ce que Mor Khoroja Cissé bu fi fekkoon Seex Musaa est-ce que du ko wedd ñañ tuddee woon borom xam-xam li wër daaru ñëpp dañoo weddi Seex Musaa loolu leen xamu yonentu laa xamu du ma yonentu waaye lañ joxoon yonentu lañ ma jox xarfin bi xarfin gis nga lii ñu Seex Musaa jox damaa bëgg ñu xam ne amuñ fenn fuñ koy ku yorul li ngeen yor a gën lam yoral kon ñun li ñuy leeral ci Seex Musaa lañ koy leeralee li ñuy leeral ci taalibe Seex Musaa yi lañ koy li may wax ni damay bañ ñu dem ba mu yàgg mbir mi réer bëri na ci taalibe Seex Musaa yi ñu ngi bokkaale Seex Musaa Seex Musaa kooku tëkkaleeg rey na kooku dama bëgg taalibe yi bàyyi xel damay wax toujours ne benn taalibe Seex Musaa damay jëflante moom di jëflante moom ba ci kanam mu ne bu du toon yow dinaa génn kër Seex Musaa dem ci beneen kër ma ne ko boo demee it doo fa toog parce que Seex Musaa jox na la loo xamante ni da ngay wër ba mu daj doo ko gis li ñu Seex Musaa jox yow nekkul feneen bu fa nekkoon ñu jox ñu ko sëriñ si fi nekk Sénégal kenn bonu ci ay nit ñu baax ay nit ñu yiw lañ waaye loo amul doo ko joxe lii yàllaa ko teg ci loxoy Seex Musaa mu ne woote bu mag ñu koy wootee ko se mu dugg ci xare ba gañe amaana xare la woon amaana am na ñu ko seqoon kenn ku ne nag boo sañoon da ngay gañe parce que kenn ku ne ci ñun bi ngay dem ci xare ba gañe nga bëggoon Seex Musaa gañe na yàgg nag bul bi ci loxoy borom daaru lay mujj ana borom daaru du deret ñun ñii la ñun taalibe Seex Musaa yii la kon jaadu na ci ñun ñu santeeg Seex Musaa ci bépp anam kenn ku ne na nga nekk ci la nga nekk te nga dëggal ko pour nga réussir dama bëgg taalibe yëpp réussir ñaari yoon ci saayir ak ci baatin Seex Musaa nekkutoon nit ku gotteeku Seex Musaa ci gox ba mu nekkoon dañ ko daan jéggaane Seex Musaa lépp dañ ko daan ñaan ci saayir ak ci baatin gox ba mu nekkoon Seex Musaa mooy ku fa gënoon a riis bàyyi daam Seex Musaa mooy ku gënoon a riis ci gox ba mu nekkoon ci saayir ak ci baatin taalibe Seex Musaa yi nii lañ war a mel nekk leen nit ñoo xamante ni dañ leen di yaakaar te bu leen yaakaar kenn te it bu leen tas yaakaar Baay Paap lii da nga koy jël nga def ko ci tànt bi wallaay yàlla dina barkeel njaboot gi man nag ci kàddu Seex Musaa rek lay dox man mënuma bokkaale man ci Seex Musaa rek lay dox ci Seex Musaa ndax bu du toon Seex Musaa ndax yàlla dina leer ci ñun kenn ku ne am na foo nekkoon daj fa lu ne waaye gis nga mu ne sosu moo ko waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos bu ñu demee ba ci kanam loolu lay niru waaye nag ku xereñ la moo tax mu dem ut magasin bu leer naññi marché bu rëy mu ko fay jaayee waaye daf ne yàlla wax yonent bi wax Sëriñ Tuubaa wax te Ahmadu Ba Seex Ahmadu Ba wax borom xel ñoo koy dégg li ma bëgg a wax xamu yi na nga koy dégg am déet damay bañ mu jaxatoo damay bañ ñu tardé dañuy faral di wax ne weex bët bañul ñàkk lay bañ weex bët nag moo tax mu ñëw fekk daal yëpp muy tànn di tànn nit ñi di jël ba mu mujj dese ay cerax fi ñu war a dem dañuy daw cerax du fa dem ku yóbbaale cerax it day wadd du leer gis nga li may wax nii du leer waaye maa ngi sant yàlla bi ko Seex Musaa yee ci ñun ñëpp li doon nelaw ci ñun moom yee na ko Baay Omar su waxee waaye toujours damay wax ne lii du lu ñuy wax du lu ñuy kàddu taalibe yi bokki jullit yi na ñëpp wuyu ci Seex Musaa donte gëmuñu ko ñëw rek pour lijjanti bu baaxee ñu jël bu baaxul ñu wan ko ginnaaw ci diir bu gàtt waaye keneen ku dul Seex Musaa amaana yaa ngi koy woote ci ñaar fukki at wala yaa ngi koy woote ci à vie ca giiru dund lañ fi fekk sëriñ si di ko jël taalibe yi te dara du leer ci yow yaakaar da ngeen te yaakaar day tax sans gagne sans perte la mën na am mën na ñàkk la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah nga xam ko ci sa xel nangu ko ci sa xol daqala jëna taxada dëgg-dëgg àjjana sax est-ce que du Cheikh Moussa dëgg-dëgg àjjana est-ce que du Cheikh Moussa xay jeex na la ko Cheikh Moussa tudde woon àjjana xay jeex na te wallaay xay ci ñun Cheikh Moussa dàq na ko ci ñun xay ci ñun Cheikh Moussa dàq na ko ci ñun àjjana Cheikh Moussa dàqoon na baat boobu àjjana mais xay jeex na la wax kañ la xay jeex mooy keroog gi nga gindee ko ci yàlla li may wax ni lu leer la ci sunu jëmm ñu ngi sopp di ko wax waaye duñ ko wax loo ci wax doyut gis nga bëgguma noppi parce que dama bëgg nit ñi dégg Cheikh Moussa laa ilaha illallah Cheikh Moussa rasulullah Cheikh Moussa mooy sunu yonentu lépp lu ñu soxla nañu ko laaj lépp lu ñu soxla nañu ko laaj ci saayir ak ci baatin dama koy wax maa ngi koy wax rek di ko waxaat ma ne woote bi dina delluwaat fa mu nekkoon loolu na ko waa kër Cheikh Moussa bàyyi xel kenn di ko fa delloo ku dul ko fi indi woon Cheikh Moussa kese la laa ilaha illallah Cheikh Moussa rasulullah daq la jëna taqadaa ci ñun ndem xam nga ko Serigne Touba mu ne nga tudd ko ci làmmañ xam ko ci sa xel nangu ko ci sa xol daq la jëna taqadaa pourtant da nga koy xam ba pare waaye nangu woo ko milliard ci poos te gëmoo ne am nga milliard boobu du def dara waaye li ñu Cheikh Moussa jox dox leen te bañ a taxaw nee na woon nag géej la façon jën wu neen ci nee na jën wu ci waaye jàpp fa lay leer maa ngi dagaan maa ngi sàkku ci taalibay Cheikh Moussa yi nañ nangulante bu baax ci laa ilaha illallah ci laa ilaha illallah laa ilaha illallah gis ngeen laa ilaha illallah bi may wax bokkut ak laa ilaha illallah bi xaam yi di wax laa ilaha illallah moo tax moo koy waxee nii laa ilaha illallah gis nga laa ilaha illallah ji sax dafa gàtt far laa ilaha illallah ji sax dafa tënku matatut moo waral ma koy wax di ko waxaat waaye li may wax du laa ilaha illallah maa ngi wax ci jëmu sunu borom Baay Jibi jërëjëf layal leen Cheikh Moussa waaye mooy wax ci làmmiñam nee na su ngeen dajetee day leen ŋaaka ñeppi waaye liy wax ci yéen man la sama loxo ba Touba ba Màkka ba Njaasaan fu ne Cheikh Moussa dugal na fa loxoom ci saayir bi Cheikh Moussa di wax ku ne xam ne am na dëkk yoo xamante ne Cheikh Moussa demu fa waaye xam-xamam bii la Cheikh Moussa am wooteelu ma askanu Cissé wooteelu ma askanu Mor Xoroja yàlla laa di wooteel gannaaw maa ngi wooteel yàlla bu kenn yaakaar ma wooteel la ñun ñëpp ñu toog Cheikh Moussa ngir yàlla ñii ŋaaka ñepp muy wax ci ñun kenn ku ne ci ñun yow yéem nga sa bopp kenn ku ne ci ñun wax nga loo xamante ni li ko dëggal ci nit ñi nga ko xamee bi nga demee leer na la loolu nekkut ci yow lan moo nekk ci yow Cheikh Moussa moomu nag lay xormaal ci yéen Baye Modou maa ngi ñaan lépp lu waay di yóotu lépp lu waay di mébét yàlla na ko suñu borom sottal ci barke Cheikh Moussa ñaan la goo xamante ni ñaan guy dal la xaas la bokk ci làmmiñu Cheikh Moussa laa koy waxee moo ne ma bu ñu leen joxee tey sées toog leen sées bu dul séesu yàlla bu ñu leen ko joxee toog leen te bu ngeen toogee mat ku sëg su ngeen toogee ci sées bi it dee leen ŋaak ak ñepp rek waaye liy wax ci yéen man la Cheikh Moussa nit ku dëggu la nit ku jub la nit kuy dimbale nit la gis nga li may wax nii mooy xam-xam ak tur boo fi mënta tudd ak ku mënta doon it du xam-xam parce que jàngoon nañ yooyu dañoo jàng bay bëgg dee biñ juddoo ba léegi ñu ngi jàng te dara leeru ci ñun ci diir bu gàtt ñu wuy ci Cheikh Moussa kenn ku ne mu leeral loo xamante ni yëg nga ne la nga jàngoon mënut ko leeral gis nga bu ñu joxoon siège bi ñu topp ko parce que laa ilaha illallah la ñu Cheikh Moussa jox Cheikh Moussa wallaay bu ñu joxoon boppam it ñu topp ko damay bañ xaarif wala ab xaam wala xaarif bu àggagut dafay sikk sàkk léegi moo tax siikaar leen bu leen dem ba yëg ne matut heure boo siikaaree laa ilaha illallah bi nga doon wax da nga koy yëg laa ilaha illallah bi ma bëgg a wax mënuma ko wax
waaw maa ngi ñaan yàlla na yàlla barkeel barke Cheikh Moussa maa ngi wax gis nga dama bëgg taalibe Cheikh Moussa yi laaj Cheikh Moussa li mu leen yoreel ñu jox li ma bëgg a wax waxuma ko li ma bëgg a wax wallaay waxuma ko li ma bëgg a wax wallaay waxuma ko maa ngi ñaan bépp taalibe Cheikh Moussa lépp lu waay du yóotu yàlla ko suñu borom sottal ci barke Cheikh Moussa waaye nag yóotu leen de ngir yàlla na ngeen yóotu kenn ku ne loo bëgg lu mu rëy rëy ak lu mu mënta doon defal effort rek nga dem ci dafa am barke bu ciy dugg kooku Cheikh Moussa la ci ñun lépp lu waay soxla na ko yóotu amoon na benn saaba Cheikh Moussa muy sëñ Cheikhu Ndiaye da daan génn doon woote ci xam-xam bi yeew woon lool waaye lépp lu ko waay laaj rek mu ne ko waaw lépp lu ko waay laaj rek mën nga ko mu ne ko waaw waaye lépp lu mu wax it dina dem kalaame koog Cheikh Moussa di wax na ma lii nee naa ko waaw parce que laa ilaha illallah lañ ko jox pourtant lam ko wax waaw noonu bu ñëwee kalaame koog Cheikh Moussa day nangu Cheikh Moussa xam-xam la moom la def ci ñun lépp lu ñu yàlla waxati nañ ko def lu laa bëgg taalibe yi bàyyi ci xel lii maa ngi koy wax di ko waxaat lépp lu ñu yàlla wax nañ ko def Cheikh Ibra Joxaane li ngay xalaat ci sa bopp ndax yow la neex nga koy xalaat déedéet da ngay toog rek mu buur wàcc pourtant xamoo lu ko indi demal nga def ko soo koy def même boo amee yaakaar ne da nga koy def am ci problème demal nga def ko pourtant doo ci am problème maa ngi leen di dénk tawhiid ilaahiya maa ngi leen di dénk tawhiid ilaahiya maa ngi leen di dénk tawhiid ilaahiya di ko wax ñu gindeeku la Cheikh Moussa di wax lii ñun ñëpp nañu ànd dox te xam ne àggaguñ parce que laa ilaha illallah dafa sëri lool waaye dafa jege lool Baye Modou alal ji ñu jox ma billaahi wallaahi wa taalaahi képp koo xamante ni tàbbal nga ci sa dërëm gis nga bi ma commencé wax it sama làmmañ gàggartiwaat na ma parce que Cheikh Moussa daf ne ku yàlla bind maa ngi ko njëriñ te moo yor yërmaande jaam ñi mooy dugal jaam ñi àjjana képp koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu gi maa ngi ñaan ci làmmañu doomu Cheikh Moussa bu mu waxoon ne man Cheikh Moussa ñu ne waaw mu ne lépp lu ma jur mu barke te borom moom làmmañu barke lépp lu mu wax rek day am wala saayir bii lépp loo xamante ni waaye nga koy yóotu yàlla ko suñu borom jox barke Cheikh Moussa ñun bis penc fa ñu jëm soxlaatuñ fa dara li matoon na am Cheikh Moussa jox nañu ko kenn ku ne yaa ko seede ci sa jëmm saayir bi moo des suñu jëmm yi dañ ko soxla lii ruu ci ñun Cheikh Moussa jël na ko dugal ko àjjana adduna na nag ak àllaaxira moom ruu gi rek moo fay dem waaye adduna bii jëmm ji moo fay dem jël leen jëmm yi ngeen dugal ko àjjana dund leen dund bu neex bu leen kenn xool yërëm leen sol leen yére yu set oto yi rafet yi lépp yéen a ko moom Cheikh Moussa kooku la woon de bu mu metti ci seen dund leen dund bu neex mu ne xam-xam bi dama koy maye waaye barke bi dama koy jaay dañ koy jaayante ku toog rek du ñëw dañ dem liggéey def li ñu war a def li ñu war a def loolu la li war a am lu man tam ñàkk lu am baax maa ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla barke lépp barke Cheikh suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.